Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue dans votre émission préférée InfoStar. Aujourd'hui, j'ai l'honneur de recevoir un artiste très talentueux du nom de Djabel Cissé. Djabel Cissokho. Djabel, noo def? Magnifique, magnifique. Djabel, pour commencer, dinaa laaj kan mooy Djabel ñi nga xam ne nii xamuñu la. Djabel, maa ngi tudd Djabel Cissokho di Sénégalais di auteur musique compositeur aussi di producteur di basé wu Angleterre ak diggante Sénégal ak un peu partout dans le monde. Djabel, depuis quand nga commencé li nga xam ne nii mooy musique. Musique maa ngi koy commencé bi ma amee bas âge maanaam bi ma nekkee xale bu tuuti wax dëgg yàlla sama papa di musicien samay frère ak samay mag waaw ay l'âge de 9 ans laa commencé musique ba instant yi ci laa nekk. Djabel dafa am benn histoire ak li nga xam ne nii moo des instruments traditionnels kora yooyu parce que gis nañ ne say son da ngay indi li nga xam ne nii moo di touche traditionnelle da ciy feeñ loolu. Parce que kora bu ko dégg ku ne da ngay gis traditionnel maanaam côté mandeng bi souvent loolu day feeñ ci sama musique parce que mandeng la quoi xam nga juddoo ci famille géwél màgg ci xam nga ba pare nag di dajeek aussi ak artistes yu mandeng yu bari liggéey ak ñoom tuuti so kon su may joué loolu day feeñ ci instrument bi ñuy def mooy kora quoi. Donc Djabel yow depuis quand tu es basé fi nga xam ne nii moo di Angleterre depuis que nga fa nekk ndax sa public foofu la ñu ëppee moo tax nga préféré nekk fa wala. bi ma nekkee Angleterre léegi ça fait maanaam 9 ans mais di dem ak ñëw waaw parce que loolu yëpp expérience la woon loo xamante ni que dem fa. dajeek ak ay yeneen musiciens yoo xamante ni que peut-être defuñu musique boo xamante ni que mooy musique bu sénégalais dajeek ñoom def ay collaboration aussi def ay projet xam nga loolu moo ma fa yóbboon ba tax na après nekk ci samay projet bopp ñu xam ma mais aussi Sénégal tamit biñ fi jógee diggante boobu gëjuñu fi woon mais nag bi yoon dañu préféré toogaat fii bu baax maanaam imposer fi suñu musique aussi partager ko ak sénégalais. Donc ban genre de musique ngay def. man maa ngi def afro blues mandeng maanaam blues la mais un peu short universel quoi xam nga boo xamante ni que Sénégal Afrique la jógee maanaam ñu yóbbu ko Europe ñun ñu andiwaat ko waaw. yaa ngi ci ñaata album. instant yi maa ngi ci 4e album waaw bi moo nekk sama 4e album. nooy def ba gérer li nga xam ne nii moo di promotion vu que yaa ngi diggante Sénégal ak Angleterre. waaw ni may def pour gérer promotion boobu parce que pour man wax dëgg yàlla suturaal nañu nekkoon nañ ci ay maison de disque ñoo xamante ni que dañuy jël maanaam 3 maisons de disque léegi 4e yi yoo xam ne ñun am nañ léegi suñu maison de disque bopp peut-être jàng foofu tamit tuuti xam nu ñuy produire ak tout so léegi dañ ñëw fii Sénégal mën a xam tamit ak gars yoo xam ne ils sont intéressés ci musique bu ñuy def mooy afro blues mandeng bi maanaam collaborer ak ñoom aussi collaborer ak sénégalais yi ndaxte ay sénégalais lañu maanaam li ñuy woy dégg nañ ko li ñuy làq tamit dégg nañ ko xam nga kon li ñuy def rek mooy maanaam gën a jege askan bi gën a aussi xëcc nit ñi ci suñu musique nit ñi tamit xam exactement li ñuy def bu ko defee loolu su amee incha allah dinañ fi def dara quoi. J'ai vu que tu jouais avec de grands musiciens ñoo xam ne nii ay musiciens internationaux la yow ñan loolu mun nga ma citer ñan ak ñan la ak ban appel nga leen di lancer par rapport à ta musique. waaw man yàlla dimbali na ma joué naa ak ay musiciens yu bëri fii ci Sénégal d'abord avant sax may dem toog Angleterre waaw comme ñoom Baba Maal Omar Pène ak partager chaîne ak ñoom grand Youssou ak ñoom Cheikh Lo tout après yàlla suturaal ma dem Angleterre aussi am collaboration ak ay blues musiciens yi fa nekk fu mel ni ñoom Raymond Goose ay Justin Adams mooy gars yoo xamante ni ñoom ñooy joué Robert Plant ak aussi Paul McCartney nekkoon ci Beatles gars yooyu yëpp am ñuy def ak ñoom ak Africa Express am na projet yoo xamante ne dañuy choisir ay 100 musiciens yi nekk ci àdduna bi def ay projet xam nga yooyu yëpp
joué na sama carrière yoo xamante ni que ay expérience yoo xamante ni partagé naa ko ak ñoom quoi. yes. donc yow sa style de musique mu ngi dox bu baax foofu noonu. ah bien sûr pas Londres rek partout dans le monde parce que ñun suñu musique bi ñuy def du Londres dañ fa dëkk am fa ay maison mais nag suñu maison yi sax souvent ay ci day génn Londres nekk ay Paris wala ak ay Autriche wala ak ay Allemagne so kon souvent côté yooyu yëpp dañ fay jouer ba ay Pologne fu nekk xam nga ay Canada ay yeneen dëkk yoo xamante ne tamit dañuy bëggee suñu musique quoi parce que yooyu yëpp maanaam ci label yi ñu nekk dafa universel quoi. so kon du Angleterre rek wala c'est international quoi. ok yow kon xalaat nga def li nga xam ne nii moo di mbalax pour mun a Sénégalais mën la xam si parce que Sénégal moom dañoo bëgg li nga xam ne mooy mbalax yaa ngi ci projet yooyu wala. waaw mbalax moom xam nga mbalax moom fi lañ ko fekk man nag wax dëgg yàlla lu ma wax ni loolu laay def instant yi nii parce que focalisé wu ma ci mbalax quoi sincèrement mais dama koy déglu comme gars yi ñu koy dégloo wax dëgg fa yàlla ndaxte pour man musique la quoi wax dëgg yàlla style la rek musique boo xamante ni genre la quoi so am na yeneen genre musique tamit yu fi nekk yoo xamante nit ñi war nañ ko mën a découvrir pour def ko kon ñun ci côté boobu lañ nekkee quoi instant yi xam nga waaw mais nekk focalisé wuñ ci côté mbalax bi bu baax wax dëgg yàlla mais nañ ko déglu yes. sa album yi mën nga ñoo rappeler titre yi nga titré ak sama premier album mu ngi tudd Ñaayale mooy ubbil sa bët so deuxième album bi mu ngi tudd Mansana Blues so Mansana Blues mooy maanaam dañuy dédié son bi ci Mansana Cissé mais daf ko sorte blues quoi léegi mooy troisième album bi mu ngi tudd Kanaburi Siyama mooy bul daw sa xeet maanaam di nga doon quatrième bi mu ngi tudd Tambacounda Express maanaam Tamba laa juddoo xam nga mais ak màggee Dakar de toute façon di delloo njukkal aussi Tamba foo xamante ni fa laa jógee gis fa lu bëri mu am benn genre diversité musicale boo xam ci dëkk boobu maanaam bëri ay culture yoo xamante ni que xam nga ci Sénégal la kon ma jël album bi dëppee ko foofu kenn. instant yi à ce moment là mooy say projet. projet yi instant yi nii bëri na wax dëgg yàlla mënuñu wax lépp mais de toute façon nañ jéem a tënk rek tuuti parce que am nañu. instant yi nii ci album promotion bi lañ nekk fii Sénégal aussi am aussi ay festival incha allah yu ñu bëgg a teg fii bu ci yàlla andee maanaam entre Dakar Tamba aussi ak yeneen projet yoo xamante ni que ay mooy Kafu Music Record mooy sunu label bi jàppale tamit ay ndaw yoo xamante ni que wax dëgg yàlla dañuy intéressé wu ci musique maanaam du monde au musique world music wala musique ñu mun leen jàppale aussi orienté leen fekkente ni. pour ñoom tamit mën a am ay jéego quoi ci musique bi nii quoi. léegi yéen ñi nga xam ne ni vous faites de la musique te nekkoo leen fi nga xam ne ni mooy Sénégal vous êtes à l'extérieur te ministère de la culture nekkal leen fa war leen taxaw tamit bitim réew. ban jàngat nga si am wala ndax taxawaay bi man na wala ban appel nga koy lancé. ministre de la culture man moom li ma koy lancé xëy na du bari parce que tamit. ñun ay artistes lañu dañuy jéem a def dara wax dëgg yàlla pour gars yi fekk suñu si wax dëgg yàlla mais aussi suñu mën a jàppale tamit artistes yi nga xamante ne ñu ngi international ak fii ñu jàppale leen parce que souvent gars yi dañuy ne artistes yi nekk fële am nañ lépp quoi grave xam nga dañuy focaliser wu ki ne fi fekk nag pour artiste bi tam mën a motiver wu maanaam dañ koy jàppale fi mu nekk fële ak fi mu dëkk bu ko defee moom dina am benn genre link boo xamante ni que dina mën a def dara tamit ci réewam quoi mais ñu ngi sant yàlla ñun xaaruñu tamit ci kenn quoi ñu ngi def ci ay jeunes lañu ñu ngi liggéey boo xamante ni que peut-être su xëy na ñoom suñ ko gisee dinañ ñëw dugal ci seen loxo quoi yes. donc am nga maison de production foofu. am naa maison de production boo xamante ni Kafu Musique la maanaam c'est international fii Sénégal ak Europe kon instant yi nii mooy fii instant yi ñu ngi fii instant yi nii te suñ lay produit tamit dañu lay produire fii wala ñu produit la fële waaw kon ñu ngi fii instant yi di liggéey ak staff bi Kafu Musique gars yi wax dëgg fa yàlla gis naa ne sa musique foofu noonu ñu ngi koy consommer bu baax bëgg nañ ko yow xalaatoo dans l'avenir nga ubbi genre benn école boo xam ne nii pour apprendre pour les apprendre les instruments traditionnels africains. bien sûr parce que ñun yooyu noonu xam na xëy na dina am ay projets yoo xam ne dinañ taxaw ci yooyu wax dëgg fa yàlla
parce que gis naa ni fii sax fii samay famille ñu ngi koy def wax dëgg fa yàlla maanaam ay nit ñi ngi jógee fële di ñëw ubbi fi benn école am na fii HLM Padois samay grand frère nga xamante ni que dañ taxaw ci loolu def ko ak yeneen ak yeneen wax dëgg fa yàlla mais man personnellement parce que ci ñun su dañu ay porte de voix lañu instant li ñu mën a def mooy maanaam suñu musique maanaam ñu mën ko yóbbu fenn changer échange bi na gën a mën a yokk bu ko defee nit ñi xamuñu musique du Sénégal ñu gën a mën a ñëw fii ci dëkk bi maanaam consommer def benn collaboration ak musiciens sénégalais yi xam nga ci instant yi ci yooyu lañ gën a nekk mais xam naa tamit yooyu projet instant yi ñu ngi fii de toute façon kon ñu ngi gën a ñaax rek tamit sénégalais yi ñu mën a aussi découvrir ay musique yu bees pour mën a xam ni Sénégal dafa doon dëkk boo xamante ni que du dëkk culture bi dafa am doole fii kon loolu buñ ko xaw a wàcc il faut que ñu nekk ci instant yi nag loolu mooy suñu liggéey quoi. donc mën nañ la xaar ak duo bu ci mel ne Viviane ak Wally Seck ndax ñoom instant yi world music la ñuy def. waaw pourquoi pas parce que ñoom musique yi ñuy def ak musique bu may def pour man musique la quoi wax dëgg yàlla comme ni mu ko waxee rek musique genre la ak style so mbalax bi blues rock lu nekk léegi nag su fekkente ni nag ñëw nañu pour ñu liggéey ci yenn concept bi incha allah bu ko yàlla tuddee rek dina am quoi yaa ngi joué fii nii Sénégal ak yan yéen ne. waaw instant yii nii Sénégal ñun comme ni ma ko waxee ñëw nañu ñu ngi liggéey wax dëgg fa yàlla ça fait 2 jours boo xamante ne gis nañ joué nañ fi Just For You maanaam présenter album bi pour nit ñi tamit ñëw découvrir gars yi ñëw nañu déglu nañu kontaan nañu wax dëgg fa yàlla mais instant yi tamit ñu ngi planifié waat pour yeneen ak yeneen waaw ak yeneen festival yoo xamante ni que day xew fii Sénégal ku mel ni festival Saint-Louis Jazz festival yooyu yëpp xam nga ñu ngi ci dox pour def dara yoo xamante ni que Sénégalais yi mën a xam quoi par rapport milieu showbiz bi fii nii Sénégal ak foofu noonu gisoo fa benn différence. waaw bien sûr am na différence parce que showbiz bi fii ak showbiz bi fële am na différence. dañuy def maanaam ñu bëri dañuy def pour mën a dem étranger pour nit ñi mën a gis loo xamante ni que maanaam ñun loolu la ñuy liggéey fii kon c'est différent waaw léegi différent boobu nag pour man li koy mën a tax mu nekk benn maanaam il faut que ñu nekk fële ak ñi nekk fii jéem a jokkoo maanaam ci plan ci mentalité wala aussi ci partage bu ko defee loolu day mën na andi balance quoi waaw kon loolu su amul fële chaque fois ñun dañuy rêver pour dem foofu fekk nag ñoom it dañu war a mën a rêver pour ñëw fi Afrique musique quoi waaw te loolu. waaw ami internaute de Info Rewmi Jamil Cissokho laa leen indiloon l'émission tire à sa fin ma bàyyi la nga may ñu dara wala nga wax li nga xam ne ni mooy say dernier mot. waaw samay dernier mot li may wax mooy maanaam maa ngi nuyu sénégalais yëpp waaw di nuyu internautes yëpp et aussi di ñaan yàlla jàmm yàgg Sénégal waaw ak fu nekk ci àdduna bi waaw di wax ni que rek ñun ñu ngi fii di liggéey maanaam ay xale lañu. liggéey maanaam am ay projet yoo xamante ni que pour Sénégal la pour Afrique quoi sincèrement di ñaan yàlla jàmm yàgg Sénégal ak Afrique bu ko defee ñu mën a entamer suñu liggéey quoi incha allah. léegi dañu ñu may si Tambacounda. Tambacounda waaw Tambacounda moom li ma leen di may moom bëriwul quoi dinaa ci woy tuuti rek loo xamante ni que mooy extrait album bi. Tambacounda nana Tambacounda fele nena tumamina Tambacounda fele nena tumamina Tambacounda fele am nu ci Carrefour Musique Jamil Cissokho. yéen waa Tambacounda waa Sénégal waa Afrique le monde entier Jamil Cissokho lii la leen may man tamit lii laa leen indiloon indi leen ki nga xam ne nii moo di Jamil Cissokho mu nekk naanaan international yaakaar naa ne boo leen ko seetaanee déglu ay vidéo am di ngeen apprécier ba tax na dama leen di jox rendez-vous prochainement seen émission Info Star ak beneen daanaan à la prochaine bye bye.